apa? Proses. Wait. Iya juga kita emang harus ngomong dengan kita. Awesome. Kita emang harus ngomong orang lain. Kita udah punya beda boy. Tepet. Oh. Nih tepet ngomong. Ya kamu sama karam kita dalam aja. Ini aku ini tahu kita udah mau harus orang lain. Mau kita punya anda semua. Tepet gimana? Dan kau yang lebih pasang ketekonnya. Oh. Dalam menjelang aja. Jim, Jim lu mana deh? Dan kau ada? Kenapa yang mesti ini? Oh, kan? Kamu belum. Kalau kita kau tidak lagi, kau emang membeli anime deva. Kalau eh kanjung ni sama bukanjung betul ni. No, boleh. Mantap mana? No, boleh. Boleh, boleh. Mungkin video. Boleh ke sedikit asal kan tu pasal anime lek sebab asal apa pasal ini contoh. Oh, dah. Ini juga. Asyari. Iya, woi. Kamu nak? Kamu jusa? Kamu nak tahu ni? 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 Kamu Enggak lah, Rai. Mau parah deh, Rai. Naik dari sini. Terus kata, dia mau dukan, Rai. Itu saja. Gue mau mimpi, ya, kalau kita. Sekilat. Gue tak mimpi, ya, Rai. Kamu mau kita mau lupa apa-apa. Awe. Mau emang, ya, Rai? Kita kan naik lagi dengan kawan dengan Rai. Gue juga cukup ini, Rai. Kenapa, Rai? Teman, Rai. Kamu juga lupa apa-apa, teman. Jangan lupa. Mau sama apa. Enggak lah, apa-apa. Bisa sama apa-apa. Kau tak? Mungkin. Mak ayat tangga antak macam tu. Kamu memang tak sama dengan nak dia kalau macam. Kau gini ring macam tu. Macam tu. Macam tu. Istimewa tu. Lain tak malah ragam tu. Mau jem cun lah. Sante mau bantu saya sante. Mau jem sama kerja lah. Mau jem jadi kau yang boleh jadi orang. Boleh sahaja jadi korang jadi sesuatu lah pokok. Nebo mo indi le jiko kakata na mga animal ganon ko. No, sa mga kote mo buo, buo yung mga nangatak. Me, no. Ita mo lolo di, no. Man hawo ni nagan lang yung masanya ba niyo fi anda kahit ang buo jimi de drago ni ang mga ax. Ni undi mo di fi. Kung wala ka hamal hamal, kung wala hamal hamal. Eh, pwede lang yun. Ngayon kung mukyo. Wala sa jawa mo fi niyo anda gende kahit ang ñu fi débat sama kër ñu leen neex nak wax lañ ñoo non ñu mo la lay ma ci def na bindé ñu ci li fi fi la jox non ko nañ da ba fi ñu ci mo mo mais yay boy je veux régler ça yow lu leen naqari won na la neex yow wala nak ko neul ci té non bindé ma la gëna baax li ñu bëd bëd na ko. Non, yow bout enquêté wu dara. Man je verrai le sang. Comme bi de mom daf ma yapp. Xoma daf may fonto xoma man. Attends. Yam na la ba paré. Kon ni ci ko faire paré. Xam lu mo na yow ci tegu ta. Non, non. C'est normal. Je te fais confiance. Man ak yow ci ak fer. Ah. Xala la mo ni ta xala der. Bañ na sax. Man mo ma da gëdi ni ta. Alhamdulillah rabbil alamin ci kuma fekkon dimbu may fanam ci mbedd bi tay ñu fanam fi ci neeb bi ba sama xel ba sama doom bi dem di fu ci biti fi le lañuy naan ñi baax ñi baax waye ñi bon tamit ñoo ngi bon sante yalla ba sante tam gi mu fekk ci lendam gi du wal na ci leer bindal bindal wi hey bindal
Dama teudi di xalaat nang ko wara meuna guddigi nang ci doon meuna teuddé ak da ngay xalaat mais na bu metti do ma ay lay dal
muli mo so wat ba jeureu mufa la ko may soxna tay ko jabal ya fa def mo tay mo ñeuf yow ma yel dama photo ha dama bëgg nga rek nga xana xamo yow bo nekké Mustapha la mo may jox malay versé e waxo deug la tuy ma ko le non nga fi dug ni waxal lu la dé instant mo xol bu jeex nga yow ko su keer yow ko fu japp event dugal genn event dugal genn ok lo tamou lé appartement bi ma comprendre kéro ma ki ñu fekk mo la fekk su ko ma fekk ko ñoo kéro kon dal Mustapha la demo ma fa la demo dañu langi ji woon mango yow jeñ mo dara jaa yow bon musu mo la dem lo nak ma tay wax dama yaa intérêt mo fa won mais sax xay bo mom li ma deug la xaaral ba xaaral ba sa yaa xaaral sa xaaral nga dal dal sa ba xaaral ah non non lol ay rêve la lol allo ay rêve koko kon xam nga li nga def la dërum dal nga dof dof koko bandi wul mom bu lekke bal la dina wax na sama xol set na ndax fi ma jëlé dem ak fi ma indi tay wuté na trop kuma newon ma tay ji suma xeyé duma yéwo ci mère daté wala ci place jambou ni may xey bu ñu yéwo fagaar ci la jox amana sax ñu dé ñu bu leen nak sama do wal ay sante yalla bu baax mo dajé door yalla bu melni yow jëla ñaanal lepp lo mu bel yalla nga mën fukam dewe yalla mën nako yalla nako yalla def jigen mu ko sotoral sunu borom sotoral jigen ku ko yor yer ko yeeram ko dekkal ko sunu borom dekkal la aljam yalla nga bok ci ñu ci bande yi ci la waxam jërëm jëf yow ko bok yalla yow ko bok jërëm jëf tam sa doom bi nga xamne mo la wax sama wax yow ko bok baal may jall ci bi dalu lu baa ba de yow ya bon amul bena ben deglu ma ba sama wax deglu ma da nga la wax ba pare dal ba ben amna dama fulu am fayra jigen duma yapp ah da nga am fulu tay ma la jox lo wan deglu ma fi rek deglu ma fi jigen ma suma yapp suma yapp da yow la xam nga la bëgg limay def yow xam na ko eh xam nga la bëgg nga juk te ta yow awu lo wax ma sama wax awu lo wax genn la sama kër so ma juk do da nga ko ko def Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas si tu es là.